dima cokkaas faalewuma la tontuwuma ko mayuma ko importance nekkuma ci fii boobu nekkuma ci yooyu demen benn yoon lay doon du ñaar ba mu ko doonee ci kóoru daaw ba ma génnee na leen dootul am wallaay ba fii may wax ak yow amul de ba léegi mu mat at te ku ne cokkaas na ma fi amul ku ma fi cokkaasul yéen a ngi gis lépp yéen a ngi gis lépp danga daan ànd ak nit nga bàyyi ko paqueté ko teg ko ne le mu xëy di la gaaruwaare ba ngoon tontu ma ko mais je dois pas aller 2 fois benn yoon lay doon dootul ñaar ndax àdduna escalier la soo tegee sa tànk mu fa ndax nga faqasalu boo jugaatee balaa ngaa tegaat yeneen escalier war nga koo xoolaat ko ndax yàlla may na la bët dangay toog sa place nit romb ak moto di la gaaruwaale di yuuxu ca kaw patt laay def te moo leer ma ne su ma jugoon tey xaru da koy gën a dee ndax maa ko gën a vulgaire maa ko gën a ñaw làmmiñ maa ko dàq xeex maa ko gën a pànk maa ko gën a wax xat mais fi ma toog du ma fa bouger parce que samay élèves parfois dañuy mer wallahi lazim lu ne defi xew lu ma wax ak lu ma waxut mais dama noppi benn yoon la ma mës a att ci TikTok te yàlla bu mu amati ku ma doon jéggal naa la lu waay wax baal naa la waaw lu waay def jéggal naa la tëjal bunt bi lu waay war a wax ak ba dem di ko wax baal naa la ndax yéenay samay sarax waaye dama bëgg nit ñi ngeen defaraat seen toogaay yéen ndaw yi may seetaan yéen a waral tey waxtaan wii mais dama ne woon duma waxtaan damay jaay sama jaay ndax maa ngi jaay muy jar maa ngi liggéey muy neex waa Europe bi dañuy jënd ba ma tiit journée li ngay jaay masàllaa ñu toog na ci bitigam am tur loolu jaay ko yàlla di ma dimbali yàlla di ma teral kon awma lu dul di leen sant fu waay mën a nekk di doomu aadama yàlla na la yàlla sagal yàlla na la yàlla teral ngeen ma dimbali ngeen ma jàppale ngeen ma ndax yéen a jënd ak man ba sama wéef bi mën a am ay 8 ak 0 yu bari ba 7 ak 0 yu bari ba 1 ak 0 yu bari ba 1 ak lu teg ak 0 yu bari kon yàlla na leen yàlla fay yàlla na leen yàlla teral yàlla na leen yàlla jàppale képp ku bëgg ba mu ko baax ba ma jaral la taal sa live di wax bàyyi naa la ak yàlla yàlla na ma la fayal ndax mënu ma leen a fay ndax nit ñi soxlaatuñu yére yére dafa bëri nit ñi soxlaatuñu xaas ndax léegi ñëpp ay liggéey da ngay gis ku yëg live di la waxal lu baax nga gis ku yëg live di la waxal lu bon kooku xolam moo naqari ki lay waxal lu bon kooku xolam dafa naqari kooku xolam neexul kooku sa mbaayaala la sa sarax la waaye ku yëg live di la waxal lu baax kooku xolam dafa neex dafa baax ndax même bu dul Mamy Cobra sax da lay waxal lu baax kooku lu baax la xam képp ku ko ci def awma lu ma la fayee ndax soxla wala njëriñ soxla wala taan ndax fii kenn xiifu fi nit ñàkk na toog ak sombeem lekk ko ak sénégalais ak bëri ñu diñ dañ leen a cité wul rek waaye fii ñu ne suñu réew mii ñu diñ léegi dafa bari de dangay yor sa oto di leen romb di leen tàllal loxo duñ la sa xool billaahi damaa dal man lii may wax man maa koy dund baa nga romb leen di leen jaay star duñ la sa xool boo rombee nag kaf ak ñoom ñëpp daw kaf ak yow reetaan ak yow tàppanteeg yow bëgg la fonk la taataagal la waaye ak a bëri ñu diñ sénégalais diñ di nga yor sa ginaar moom mu yor sombeem lekk ko bu suur naan ko ba màndi wallaahi al azim neew la ci sa ginaar moo tax ñu bëri dañuy réer ñu bëri dañuy jaawale sénégalais dafa bëri ko diñ de sénégalais ànd nag moom sol sa jesner mu am voile moom lay sol boo bu la bëggee nag moom bëgg na la sénégalais moo la bëgg na la mais sénégalais moo la céppi na la surtout comment boo defee erreur comme man erreur bi ma defoon erreur tax sénégalais céppi ma mais ñoom bañuñu ma ndax ba ma xamantee ni fii ma ne du foofu ba ma fa delluwaatee dañ ma bëgg ba ma jaral leen lu ne dañ ma bëgg ba ma jaral leen lu ne sama yaay nee na ma man Mamy Diallo léegi damay fay sama téléphone par bëccëg sama yaay sama papa nee na ma yow lan la nit ñi bëgg nañ la de Mamy ma ne ko papa mu ne ko damaa juumoon mu ne ma ne ko waaw ndax nit ñi bëgguñu vulgarité papa nit ñi bëgguñu wax ju ñaaw nit ñi dañoo bëgg su ma toogee ma sañ sa ba jekk di wane bon exemple ma ne ko changement boobu am moo waral seen téléphone yi di sonné rek mu ne ma ndeysaan kon dama mi góorgóorlu ndax nit ñi ngi may woo rek sama yaay nit ñi dañ koy woo day jooy comme xale ndax moom dafa oyof moom xol bi dafa oyof sama yaay day jooy ndeysaan naan ay Mamy yàlla na la yàlla sàmm man de Mamy yow maa ngi lay tiital yàlla est-ce que di nga gudd fan ma ne ko yaay damay gudd fan damay wér
damay am jàmm damay bokk ci milliardaire Sëriñ Tuubaa yi damay dimbali jaam ñi damay dimbali ñi nekk Europe sonn damay dimbali ñi nekk fii Sénégal sonn man ko yaay loolu lu yàlla rëtt la ci man te yàlla na ma ko yàlla yegg man ko yaay man su ma deewee sax sama xel dal na su ma deewoon tey wala ma tëdd tey feebar sax sant naa man lu ñëw sant naa yàlla bu baax a baax lu ñëw ci man rek sant naa ndax tey jii bu fekkoon nit yóbbu na ma ci sëriñ mu jàpp yàlla la neex ndax ba muy yéeg oto ba yéeg wàcc oto bi yéeg sareet ba dem ci sëriñ ba jox ko ba mu ñëw suul ba mu jàpp yàlla la kon lu pot dal rek du ma ko jiñ doomu aadama yàlla laa ko jën moom rabbana te yàlla ma musal képp kuy jaam kuy dund yàlla musal ñëpp yàlla gën a dëgëral seen sëy yi képp kuy nekk ci buumu sëy góorgóorlu képp ku nekk ci yoon góorgóorlu di nga dégg lu ne di nga gis lu ne waaye na ngeen góorgóorlu baax moo metti baax dafa jafe ndax yoonu iblis dafa rey ñëpp ñun suñu jeunesse Sénégal nitu iblis moo ci ëpp moo tax gisoo dañ naan ma yaa sëy daawa yaa nangama ndax nangootuñ sax ku leen conseillé ndax tellement bon gi moo bari jàpp xelu xale yi di leen use man nag ci ñuy use xelu xale yi dootuma ci bokk toog fii di wéngal gémmañ di wax waxu vulgarité xale bu dem école di wax waxu vulgarité wala topp naan yeppata bi yeppata taa di wax wax ju ñaaw joo xam ne bu xale demaatee école toppandoo ko man da jàllo loolu dootuma ko def mais en woo dootuma ko def wala nekk di ko leeru di def ay gestes ba xale bu demee école war a correct xool gestes yooyu di ko def man loolu duma ko def dootul am mukk du may xaar xaddi ku teg sa cin yaakaar ne tubaarikàlla ma mi ngay boyalee pour mu baax teggil sa cin te fay say xal te xam ne cin loolu du gos ma mi ci yoonu siraatal mustaqim bii mu ci ne yàlla la neex du ndey du baay du dara yàlla la bëggee defar waayam da lay musibaal doog laa dara jaal yàlla na dara jaal ñëpp yàlla na jàppale ñëpp yàlla na wàññi ñëpp yàlla jubbanti ñëpp moom yàlla ndax mooy wàññi waate mooy jàppalante te bu la bëggee rek da lay dimbali li mu lay dimbalee du la jay man yàlla jayuma ni ma gisee sama bopp nii yàlla jayuma daf maa musibaal doog maa dara jaal daraja ji dama koy téye sama fukki loxo te incha allah lañ ma teralee ca biir Touba wallaahi naa ko bokk ak doomu aadama yi lépp dinaa ko wane lu ci baax dinaa ko bokk ak doomu aadama yi terrain yam ma fa may bu baree yenn yi naa ko jaay xool hôpital yi ko soxla dem yóbbu leen ko ndax li ma yor ci suuf tubaarikàlla maa ngi sant duma wax nag ndax nit ëppale na ma fuuf duma wax man li ma sama ndey bàyyi le xaw ma nu mu toll sàkkamtuma la sama papa sàkkamtuma la man li ma liggéey ak li ma samay nit may kilifa yëkkati na kër bu la may ma te waxuma ko ndax àdduna loo am bay wanewu rek nit am na lu ko raw ne dégg te cat baaxul te fii ñu nekk Sénégal gi ñu ne ndóol gi dafa bari ñu ñàkk dafa bari bu ñu gisee ngay wane yenn nii rek ñoom day leen di jaral da nga leen di influence ba lu ñu war a def sax dinañ ko def moo tax may nëbbu lu bari te bu ma neexoon tey toog fii di wax naan rek di wax rek mais bëgguma influencer sama moroom yi ñenn ñi dem di bokk ci ay lobby ñenn ñi di dem di cagatu ci ñenn ñi ndax yenn influence sax ndax dañuy bëgg a mel ni yow ndeysaan dañuy bëgg a mel ni yow dañuy bëgg a tubaarikàlla macha allah am li nga am ndax dañ naan gënoo leen ba mu jaral leen lu ne ndeysaan da leen di jaral lu ne ndax ku sañoon kenn du la raw waay ku sañoon billahi wallahi taala kenn du la raw moo tax su ma taalee sama plateforme duma toog naan mukk am naa nangam duma ko def xalaatuma ko ndax damay influencer yeneen xale yu jigéen ñi ba mu jaral leen ñu jaay seen bopp da leen koy jaral ba tubaarikàlla macha allah ñu dem sonal seen jëkkër yi wala dem sonal seen yaay yi wala sonal seen mbokk yi wala sonal seen bopp def lu ñu mënul wax lu ñu mënul ndax da ngay gis koo xam ne day ànd ak xaritam am na dul jeex mu bëgg a mel ne xaritam ba tax na mu dugg ci loo xam ne waru ci dugg ndax tepp daa gën yu rét mënuma ànd ak Mamy Cobra di jaay di xëy di jaay ay millions man mi nga xam ne jaayuma lu dul 100 000 journée ma bëgg a mel ne Mamy Cobra mënta ne moo tax booy ànd ak sa xarit il faut nga ànd ak moom par diplomativement lu ko mooy tuuxi duune bu ne di nga ci dugg ndax la ko yàlla mayeguloo ko te il faut nga ramper pour am ko moo tax parfois may nëbb sama yëf dama koy nëbb ndax lu ko mooy ñi may àndal dañ lay sonal ba pare dañ lay bañ da ngay créer noonu seen biir dañ lay bañ dañ lay ree rek mais dañ lay bañ looloo tax olof naan bëñ weex na mais dara ta ko lal looloo tax sax su ngay am déception ndax tellement yow li nga am duñu ko yéene ndax dañuy jalousie fii ku sañoon kenn du la raw man su ma sañoon kenn du ma raw keneen bu sañoon kenn du ko raw ku ne boo sañoon yaay nekk ot waaye yàlla xool li ko neex ma di ko def yàlla li ko saf lay def li ko neex
kon booy ànd ak nit yàlla teral ko bul xool la ko yàlla teralee xoolal li la yàlla teralee ñaan yàlla mu yokk lu ko mooy di nga am soxor di nga jalousie di nga ko bañ te fekk ni yàllaa ko def ni mel kon booy ànd ak nit bul di jàkkamte ba dugg ci tuuxi duuna dugg ci lu warta dugg def loo warta def boo paree gàcce des ak yow daray àdduna jaru ko buñ paree nit ñi toogee lañ te lu kenn yëg jàpp ni fukk yëg nañ ko lu kenn yëg fukk yëg nañ ko dangay wax ak sa waay ci biir néeg fekk wax te dem na secret amatul ci réew mi patta fi ne secret amatul ci réew mi wallaahi al azim amatul ci réew mi de secret xam nga ku koy téye nday te parfois sax sa yaay bëgg lu neex sa papa wax ko sa papa xool sa beneen rakk boo xam ne moom la gën a bëgg wax ko man sama secret du sama yaay du kenn sama saak sama yaay sax da koy wax danaan ma kii lu muy dugg man noonu laa mel ndax damaa xam lu bari kon na ngeen góorgóorlu waat defaraat toogaay bu baax jéem a baax te képp kuy baax nga jàppale ko ci te bàyyi ko naan ko yaa say daaw ak yaa ustaas dee leen nangu ku leen conseil dee leen nangu ku leen yedd dee leen nangu ku leen wax dëgg ndax moo leen di jàlle dee leen diglu conseil dee leen diglu li baax bu leen bëgg rek li leen neex ku leen di tagg chaque jour li leen di tagg yëpp dañuy fen gëmuñu li ñuy wax ki lay xas kookoo lay jàppale ndax kookoo lay yokk jom man laay fi ñu may xasee dama ciy taxaw seetaan ndax dañ lay yokk jom wala yàlla sim dañ lay yokk jom mais chaque jour yow nañ lay tagg rek non ñi lay tagg yëpp dañuy fen du dëgg ñi lay tagg dëgg xanaa nga nekk ci yoon bu dëgg mi ngi mel ne man ko daa nekk ci yoon bu dëgg nit ñi tagg ko ci mais loolu c'est très normal mais chaque jour nga bëgg a dégg yaa baax yaa gore yaa baax yaa gore loo am jox ko nit ñi pour ñu lay tagg yaa baax yaa gore man moom nekkuma ci boobu cadre nekkuma ci boobu détail ma jéggalu nag sénégalais yi pour bu ma fi waxee lu dëng maa ngi leen koy jéggalu waaye bu may waxee lu jub ngeen xam ne yàlla la ak lu nekk ci dënn ndax xol laay waxee man dënn laay waxee fii laay waxee man li ne fii muy génn man ak li ne fii ak fii dañuy daje mbëkkante mu génn jox ko fii lépp lu ma wax jàpp leen bu jubee rek yàlla la waaye bu dëngee man maa jub ngeen jéggal ma ko tàng sama kàddu gi waxuma pour kenn xam naa Sénégal xam naa TikTok ni muy doxee da ngay gis ku bëgg ay wax jël photo jàmbur def ci barke Serigne Fallou Mbacké sama wax ji sama bopp laa waxal sama wax ji sama jëmm laa waxal dara jëy Serigne Fallou su ma naree gaaral nit yal na ma yàlla rey sama projet yàlla bu ci dara yegg ci baatu laa ilaha illallah shadna Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam nit ñorotuma ba ma lay sàppalee samay wax nit ñorotuma la ba ma lay toog di wax naka sudul noonu lépp lu ma wax sama bopp laa jël exemple bañ li ma dal samay rak dal samay morom dal képp koo xam ne rek mi ngi seetaan wala toog képp koo xam ne mi ngi nekk ci internet bi amul kenn ku may waxal amul kenn ku moom sama wax ji ku dul sama jëmm ji man pour encore une fois ndax damaa xam TikTok dafa naqaree waxee da ngay wax ñu jël photo jàmbur taf ci ndax démb rek toog naa di kaf loolu dama koy sóor ba tax na damay woddu léegi samay wax damay bëgg a wax dara sax yedd nit ñi mais damay sóor samay wax woddu samay wax ndax tellement y en a beaucoup de fumistes et de seytaane sur cette net dañuy jaxase bu baax dañuy jaxase moo tax nag képp koo jël sama kàddu yi def ci photo nit yàlla na nga ko layoog man àllaaxira baalu ma la ko ba keroog ñi sangu suuf sama kàddu képp ku ko jël kàddu gi ma wax tey ak gi may wax suba ak gannaaw suba ko jël ba def ko ci def ci nit ba ne nit kii lay waxal yàlla nañ ko layoo ta baalu ma la ko billaahi bu dee baatu laa ilaaha illallaah shadna Muhammad rasulullah laay wuyoo baalu ma la te yàlla nañ yàlla atte ndax damaa xam TikTok bi xam nit ñi dañoo tàmm ay féewale dañoo tàmm ay lu ne ku ko ci def baalu ma la ko waxuma kenn sama bopp lay waxal maa toog ba jëmmi jamono yedd sama bopp toog rusuma toog ak sénégalais yi wax leen sama bopp rusuma ko je ne suis pas honte de le faire te bu laajaatoon tey ma gën a mën a sukkaat raamaat jéggaluwaat sénégalais yi képp ku ci jël sama photo dafa indi ay wax ak ay coow wala ay jëf yi sew baalu ma la ko yàlla nañ ko la yow àllaaxira baalu ma la te yàlla na sama àq topp dama la ko baal lépp lu fi jub nag yàlla la lu fi dëng ngeen baal ma àq